ñooñu kale woon. dëgg la ñu jeexale ak ñaari question benn question bu njëkk bi mooy day yam ci mbirum Cheikh Yérim Seck di journaliste bu nekk fii ci réew mi ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko siraan nga ko war a. waaw yónnee nañu ci ay vidéo kii ay extraits yu jóge ci TikTok bi. ban gis-gis nga ci am. bañ ma ko waxee ma ne leen. yéen a dese Cheikh Yérim Seck. ñëpp a gis nañu jàmmaarloo gi ma jàmmaarloo woon ak moom. vidéo bu gudd laa ko defaloon. ci ay sos yu ñu sosaloon ci kaw tooñ. nee na man dama jóg porte plainte Cheikh Ahmed Cissé te waxuma ak moom xoolal bi sos te Ahmed Cissé maa ko woo depuis le mois d'octobre ma ne ko Cheikh mu ne ma ma ne ko coow li ci dëkk bi réerewuloo ko mbir këru jigéen mer nañu ndax yaa ngi ci réseaux sociaux yi di jaay sa yooyu ngay jaay mu di kii àndalaa buri xaw ma nga xam ne c'est des aphrodisiaques nga ne du lu ñuy jëfandikoo la ci wàllu sëy bu la neexee jaay am ay milliards suñu yoon nawu ci waaye kenn dul nangu mooy diine ji ngay jàpp di ko ci dugal li kenn dul nangu mooy suñu doom yi ngay yàq ndax da nga koy jaay di defaale loolu ñuy wax pornographie verbale moom daal pendant 30 minutes man ak Cheikh Ahmed Cissé rek ma ne ko lii mu si jublu nag mooy sàmmonteeg charte l'islam moo ne sa moromu jullit bu juumee bul ne bëri dem sa penc ma di ko xarab ñu ne sang bu tedd bi lan la ñuy def mu ne da ngeen di jëfee baat bu tedd boobu suñu borom wax mu di wa amruhum shura baynahum yéen jaam yi da leen di farataal shura tubaab di ko wax concertation wala di ko wax diisoo donc ba ma paree ak moom Ahmed Cissé ne ma yéen Jamra day am na fu ma leen tegoon waaye tey maa ngi doog am xol bu sedd am yaqin bu wér ne ndekete yéen Jamra teg ngeen ma fu gën a kawe foofu kon nag man Cheikh Ahmed Cissé maa ngi lay yëgal yow Mame Mactar Gueye lii ngeen sàkku ci man nangul naa leen ko suñu xel dal ndekete dafa wax loolu pour nelaw loo ñu rek daf ci teg ñaari fan rek daal di tàmbaliwaat bu ko defee léegi nag comme que xëtt na sàpp sura ñu dem ci procureur boole ko procureur jàpp ko daal di ko nëbb jant bi ma ne Cheikh Yérim Seck tey nga journaliste d'investigation nga jékki rek dal suma kaw mais lu tax may ñu Jamra jóg di ko porte plainte waxtaanul ak moom ma ne ko lu la tere comme que am nga téléphone nga jël sa téléphone woo ma su boobaa man nett ñu la fi ma jaar ak moom ci waxtaan waaye journaliste du def loolu jàppante bu tàng ma ne ko nag li nga wax c'est faux naan dama ko waroon yóbbu dama waroon dem boole ji ko si sëñ Mountakha wala sëñ Babacar Sy Mansour mais yàpp sëñ Mountakha ak yàpp sëñ Babacar Sy Mansour weesuwul nga dem naan ko am na ku ñëw Ahmed Cissé mu ngi ci réseaux sociaux yi naan bëgguma jaaraat ci baat yu ñaaw yi mu doon wax sax ma ne yooyu procureur moo koy toppatoo mu di l'article 324 ak 318 sur l'attentat à la pudeur et trace publique aux bonnes mœurs loolu la ñu def ci plainte bi procureur jox ñu dëkk daal di ko jàpp kon daal jàpp nga ni loolu Cheikh Yérim Seck biñu ma ne am na ñu waxaat ci émission moom nañ mën a nduur fay xaaral ma yónnee la vidéo bi ma leen baax na day na jéggal naa leen yéen xamu leen ko waaye man xam naa ko am na benn xew-xew bu am mooy question mujj bi ñu bari ñu ngi posé wu question ana Jamra lu tax Jamra waxut muy Wally Seck mi nga xam ni gisoon nan waxoon nan ni yéen a ngi doon wax ak moom xëy na